baxna legi walu bayra bi waaw dafa am bayra bo xamne buñ la ko liggéey manam di nga tak ci koré bop non ah akasa wa lolé bëgg na trop ci tuba bi dañ lañ la amal ngëri ya ngi dégg di nga am wërsek waaw ya ngi dégg amna benen bayra nak bo xamne manam bolo daf lay top rek wa di la amal ngëri okay ah man bu mu amal ngëri la bëgg wa bu la la ñëw amal ngëri bo lañ lay liggéey waaw waaw bobu sa mo gën ya ngi dégg waaw est ce amé dégg ba may dégg bu baxé fé baxé waaw légui nak bobu non dañ koy liggéey ñun manam ci nat bu yaa doro bu yaa lañ koy liggéey okay ak juroom ñaari sondal bu yaa juroom ñaari mètre per cal bu yaa ah waaw waaw lool mo xamna di bërwé nga manam waaw neeku liggéey bu ndaw mom ci lañ la koy liggéey bu garwé nga xamné manam di nga tak bo xamné ñi dañ la mbolo bi dañ ñew waaw mbolo bi lay ñewal tubaab yoy dañ la man jëri ak sa waaw lool de bëgg na trop do bay nit ñi ngay nax xa sarax yeb 150000 la yow wa europe wa france ñepp sonal nga leen ku lo jox sa xaas du lo jot mais les xaas nit ñi di sonal nit ñi xéssal bu wextal do bay nit ñi ngay triad di lek sen xaaliss bi bo boyul xaas bo jot garab go jot roc ko di nga roc garab mu dag say loxo amna xaas yo xam boko lekke da ngay dé waaw dula jik dam lay conseil rek xamna sama mang na quoi yaam fi tax kaw mais fi aduna lepp lo fi def elek yomé xiyam ding ko reccu wat pare nga non pare guma sudon sama sago nana sudon sama sago de li delu wa sa dar ja ngien suk ci souf yeur elwe xosi sak wat xam xam waaw ta xamné fi aduna mom lepp lo fi def ding ko reccu lepp loy def rek ñaanal yalla mu nek lu bax quoi ab ko sa bu mo lay jox rek la nak pare nga ñewnu ma yalla pare kay ñewal boy ñew ku dakar sa nday meuna fen nga allo da nga ba pare pare nga ma nga yow lay deglu wa nga li ngay wax ku meuna nday fen nga la wax kay li ngay def dama metti xaas nit ñi ngay lek yo xamoo lo añ lo réré yo fi nga doon nek di garder omorod ñi yobul ci bank ngay garder sacc xaas jambour ba pare tourner nek afina ab sëriñ nga yere yaq deru sëriñ quoi billahi ba pare rek waxal ratatatel ba pare rek ngena ma pare ka waaw pare na seet dig le fal nday kay wala merci beaucoup wala solo merci mana li la solo won nak manam capturer sa voix bi ab bi nga wax yeb ñaari sel li rek la solo yow ak sey ju nek seen dig le fal nday seen tat nday lulu yalla neen la yow ak sey ju ne ak ñi lay dungur ak ñi ngay nax heure bu yeewo sen dig bu nung nday bu am laloy mbeb ngay xupana ay jilna sa bat demal ba kiri kora ku dul yalla nen la baana deg na li wax yeb waw heure bo yeewo rek sa tat nday baana sama tour modou ndjay la bu ko fatte de nga man regaluma la faalewuma la baana waw nga melni jeeg bu sey ngane am nga don ngane lan wallahi hasim bu ndiakoro won ma wax lu rawli bo taxawé ma dakar sande ba yeg sa kaw mala man mala upp dol ya mag nak re mais mala upp dol do nga dar la mala gina arsere ba arsere sa dig le fam nday faalé wuma yaxé arsere Koukandé ngay ñap sa dan Koukandé borom kaw asama souf yonenté yalla Moussa place mom do taxaw yow julit yi nek Senegal ñoo ñak fulé rek mais fi nga nek lén waron fekk
Dakar sa bunu nday merci beaucoup jala jof heure bo man amo jot sax nek di waxe yow ndax manka kun ka ko comme ni ngay waxe yow luma na waxe ko sax sa la fam nday arsere ba doyal mor nyaay la faale wuma la